waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy bindub juróom benn fukkeel bi ak juróom ñett numéro 68 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci ku julli ba pare di xaar geneen julli ñu mujje woon ki nga xam ne dafa julli suba ba noppi toog di xaar jant bi fenk muy tudd yàlla ba jant bi fenk mu jóg julli yoor yoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne day am yoolu ku aj ak ku umra yool boo xam ne bu mata lay doon ñu ñëw ci beneen buntu boo xam ne ki bëgg a xaritoog yàlla na ci bàyyi xel xam ngeen ne xaritoog yàlla ak góorgóorlu moo koy joxe nit ki boo bëggee lu rëy da ngay nangoo def effort waaye doone lu rëy laa bëgg waaye day mbir mi jëraluma dara kon de lu rëy loola day mujj doon ay mébét waaye du doon looy am àdduna sax ku fi bëgg lu rëy da ngay sonn dalay jaral def effort moo tax ñi nga xam ne tey ñooy xëccoo ay postu da ngay gis bu seen jamono yi campagne yi ubbee nga gis ci koo xam ne mën naa tegale ñaari fan ba ñett di wër réew mi di campagne daanaka nelaw sax duutu ko def moo ne jamono boobu muy wër di campagne day yor na xaalis bu mën a demee tëdd ca hôtel ya di lekk ka naan di noppalu waaye ndax bu ko defoon ci jamono jooju ba waxtu campagne wa jeex ndax dana am poste ba muy am ndax dana gañe déedéet booba de kon du gañe kon mbir mu ne waxtu wa nga koy wut wa nga ko mën a wut bu jotee nga fooyee ko góorgóorlu woo ca boo ko ñàkkee kenn xañu la ko yaa ko xañ sa bopp moo tax nga gis leen ñoom nañuy mën a sonne ci waxtu campagne woowu ak lu jiitu campagne ba sax ca waajal maag yépp lu ne la leen jaral tukki yu yàgg yoo xam ne tukki yu sori jaral leen ñuy aw ci yoon yu metti ngir dem ci ay dëkki kaw yu sori ngir lan nit ña wooteel leen loolaay tax bu élection yi jàllee nga gis
ñu am lañ doon wut wala bok ñu amé ca dara yow mi nga xamné nak mbëggeelu yalla ngay wut ngërëmal yalla ngay wut kon nak war nga xamné yalla dala ko wara jaral yalla dala ko wara jaral nga jéema nak fexé ba sa programme mom mu bokku ci moy di téla julli ji ndax ngay mëna am sappé su ñëk ndax ngay mëna am sappé su ñëk soosu ay ngeenel yu bare da ci ñëw bokku na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yalla ak malaikaam dañuy julli ci ñi jullé ci sappé su ñëk mané ben ngeenel bu ci rutul wonu budul bi dana doy sëkk li buñ ko xamé rek lool doy nañu sëkk ñu xamné ñi nga xamné sappé su ñëk lañuy jullé yalla day julli ci ñoom té yalla ak julleem ci jaam bi moy mu tagg ko fa mom barkelal ko ay jëfum malaaka yi ak julleem ci jaam bi ci nit ki moy ñu ñaanal ko yalla ñu ñaanal ko ku yalla julli ci yow nak dila tagg fa mom dila barkelal dila tuddu fa mom wax deug yalla koko yow di sétoo dara te ñi di julle ci sappé yu ñëk yi am nañ ngeenel lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moko wax sappé su ñëk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu nit ñi xamoon li nekk ci noddu ak sappé su ñëk te duñ ko mëna am luddul ñuy tégo bant kon danañ ci tégo bant hadis bobu bukhari ak muslim génné nako al imam muslim génnéwaat ab riwaya bo xamné dafa wax né law ta'lamuna ma fi saff al muqaddam la kanat qur'a fekkone xam nañ li nekk ci sappé su jitu sa dey kon ab tégo bant lay doon lutax muy doon ab tégo bant ndax boba ñeppay ñëwando ngir bëgg ko am ba nga xamné am ko dana jafe-jafe go xamné ñëkënte baak xéxo ba dana ca bari bay ag ci nit ñi di ci tégo bant xam ngeen ne lo xamné munta matale ñepp te ñepp bëggandoo ko dañuy mujj di xol yan yoon lañ mëna def ba ñako ñen ñi man ko jël ñi ci dess muñ bokku na ci yoon yoy nak leg leg moy tégo bant ñum ñepp ñu tég bant ñu am kuñ wax ne ko loterie génné kuñ génné rek koka moy jullé ci sappé su ñëk lool nak néna bu ngeen xamone li nekk ci nodd gi ak sappé su ñëk ki kon dana leen ko jaral waye lan motax kon légui mbir mi amul tégo bant moy nit ñi xamuñu li ci nekk motax loola tax nit ñi dañuy tok seeni kër ba ñen ñi sax dañuy téla ñëw gis sappé su ñëk si mu widd waye duñ dem tok ci dañuy dem tok ci ginaaw jakk ja bañu taxawal nga gis ñu ñak sappé sos dem nekk ci ñettelu sappé ba wala ñentelu sappé ba lool mom moy wané ni ki de ñak na xam nak deug li nekk ci sappé su ñëk motax bërepp yi nga xamné ñi xam dañ fay bari da ngay gis seen jakkay yi sappé su ñëk ci ñi mi télé fess da lay sax jaaxal nga gis ci bërepp yo xamné heure noddu bu la fekkul ci jakka ja mom sappé su ñëk mom bu ko xalaat bay bo nga dem ci sappé ñaarel ba ndem dang ko am sax ndax ñi xam lan moy sappé su ñëk dañ fa bari waye wax nga dem ci bërepp yo xamné mom mané la julli gi bo bëggé am sappé su ñëk sa bay bo nga xamné da ngay ñëw avant julli gi ci ñaari waxtu wala ñetti waxtu ci jakkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sappé su ñëk boko fa bëggé am ci jullik fajar bu déné masalan
4h ci fajar lañuy nodd fajar ndax heure yi Madina yi heure yooyu la ñaari ay 4h jëm 5h heure yooyu mooy heure yi fajar yi ka bëgg sàppe su njëkk bay boo mu xam ne 2h war na ko faa fekk wa illa bu ñëwee du ko am noonu la mbir ma toll foofu ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee tisbaar ji nga ko bëgg bay boo nga ñëw boore 11h wala 10h te sax nag amaana doo ko am ne da ngay ñëw fekk mu fees dell ñu bari ca ñoom nag ñoo ñuy jullee ci sàppi su njëkk sa buñ jullee tisbaar moom foofu la ñuy toogaat xaar ko fa tàkkusaan buñ jullee tàkkusaan foofu la ñuy toogaat xaar ko fa timis buñ jullee timis foofu la ñuy toogaat xaar ko fa gee moo tax moom boo ko amul tisbaar moom nga am ko tàkkusaan dana jafe xanaa rek nga ñëw rek toog rek di xool léeg-léeg daal am koo xam ne daa am aajo wala léeg-léeg gan goo xam ne daa njëkkante woon ba am ko ci ñi aj ak ñi umra te war a ñibbi nga xam ne moom du fa toog lu bari jékki-jékki jóg nga daal di am kii daal di gaaw dugg loolu rek la koy may subhanallah foofu la mbir ma toll maanaam sàppe bu njëkk pour am ko fa kooku waxtu bari lay laaj ndax ña koy jàpp moom buñ xasee toog duñ fa gaaw a jugaat lan moo waral mbir ma jafee foofa law ya'lamuna ma fi nidaay wa safil awwal gi ñoom xadiis yu mel nii lañ xam am na lu ñuy wut ngëneel yii yu rëy yii la ñuy wut looloo tax mbir may jafe boo jógee foofa nag dem ci beneen béréb boo xam ne masalan wàllu xadiis yi nit ña ko fay xam bariwul nga ñëw nga gis sàppe su njëkk néew yëlan kenn du fa nekk ànd ak ne mën naa doon sax ab dëkk bu mag waaye kenn ku koy ittewoo da nga ko dul gis nga gis sax léeg-léeg imaam bi day taxaw naan leen kaay leen mottali sàppe si nga gis ñu mel nag ko ñuy bañ ñu naan leen yow moomu nar a taxaw ci ñaareelu sàppe bi kaay mottali sàppe su njëkk si des na allahu akbar loolu mooy mel ne maanaam nit ki nga xam ne dañ koy jox wurus moom mu taxaw di xëccoo xeer allahu akbar moo tax wàllu xam-xam mbokk yi buñ bëggee nit ñi dellu ci yàlla nañ leen jàngal jàng mooy yoon wi heure buñ bàyyee jàng rek la ngay daal di seetlu jërul sax seetlu day daal di fés mooy yi yóbboo ci yàlla moom dañ koy daal di bàyyi te buñ ko bàyyee seytaane moom toogul seytaane ma daan liggéey mi ngi liggéey ba tey heure buñ tegewul ci yoonu xam-xam rek mu teg leen ci yoonu réer te réer moom dalay teg ci ay mbir yoo xam ne naan la yooyooy jàllale nit ki ci yàlla nga cay téel li fekk yooyu jëmul fenn du dara nga yàq ci sa temps ba nga xam ne te fekk du dara seytaane lu tax muy man loola parce que xam na ne jàngoo xamoo yan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nit ki ne ci njëkkante loolooy jegeel yàlla comme que moom xamoo léegi moom seytaane day ñëw nag naan la gis nga yiy jegeel yàlla nangam ak nangam gis nga yam lay sa yépp yu sori nit ki yàlla la dara lu ci jegeel yàlla amul dara lu ci jegeel yàlla amul subhanallah kon nit bu fekkee ne bëgg nga amu yiw nangu la jàng looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin bokk na ci ngëneel yi ñëw rot ci sàppe su njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan jéggulul waa sàppe su njëkk ñetti yoon door a jéggulul deuxième sàppe bi benn yoon ñetti yoon mu jéggulul ko waa sàppe bu njëkk door a jéggulul sàppe beneen bi benn yoon sàppe dañuy bëgg nag mu doon sàppe soo xam ne day sësaloo ndax seytaane
dafay mën a dugg ci diggante bi bu fekkee sësaloowul di yàqal nit ñi seen julli comme ni mu ñëwee ci ay hadis yu bare moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan aaye naan la tazaru furujaatin li seytaan bu leen bàyyil seytaan ay espace ci diggante sàppe yi moo tax da daan wax ne day gis seytaan yi di dugg ci diggante sàppe yi mel ne am xar mu ndaw kon boo bàyyee sa diggante ak moroom espace rek foofu la seytaan yi dugg di la jax-jaxee nag ba sa julli doo ci teewlu léegi nag luñ gën a sakk sàppe bi rek noonu gënal borom bi tabaraka wa taala looloo tax sax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar ñu ne maanaam ki nga xam ne dafa sakk sàppe maanaam gis ab place boo xam ne dafa widd ci sàppe bi mu dem sakk ko nee na yàlla daf ko ci yëkkatil garaat tabaxal ko ci kër ci àjjana loolu moom sàppe boo gis rek masalan yow yaa ngi deuxième sàppe nga gis sàppe bu njëkk am place nga dem gaaw taxaw fa nee na yàlla yëkkati ne la ci ab garaat tabaxal la ci kër àjjana niki noonu yaa ngi woon troisième sàppe nga gis sàppe deuxième bi am place nga dem sakk ko niki noonu gis nga foofu kër àjjana moo fiy jaay lu muy jënde maanaam luy njëg li mooy sakkal place bi kon foo gisati sàppe su xaw a yaraax rek ñëwal fexeel ba sakk ko maanaam taxaw fa kon nii nga xam ne léegi moo siiw nit ñi bu ñuy sàppe si ni yëng yaraax ku ne bàyyi sa digganteeg sa morom espace loolu daa bokk ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye kon ni ñu war a sàppee mooy ndëggu yi ak ndëggu yi dañoo war a sësaloo mbagg yi ak mbagg yi sësaloo noonu lañu ko yonent bi doon digale ba nga xam ne seytaan du am espace pour dugg si yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني